ci daan muy dëggi jàpp Yàlla tuddu turam mooy gën ñi doon do Yàlla jàpp ci daan muy dëggi jàpp Yàlla tuddu turam mooy gën ñi doon do Yàlla jàpp ci daan muy dëggi jàpp Yàlla tuddu turam mooy gën ñi doon do Yàlla borom Tuubaa di tuddu tur wa màgg na muy dëgg tudd Yàlla mbër ma àgg na ku bëgg sell del di kar turam dikran katiran tey xalam meloom di ko di kar fi tigri waa tafakkur ku ko saxoo waan naa ni dootu la sori walli yu kaamil moo ma di turam ma di ko di kar ba janna melam gis naa jëmmam ja dégg wax ja wax ko mu wax ma moom it lam ma wax ma yàgg ko waaye du tee ma naa ko nangu naa la borom Tuubaa yaakaar ñi bëgg naa la waaye du tee ma naa ko nangu naa la borom Tuubaa yaakaar ñi bëgg naa la waaye du tee ma naa ko nangu naa la borom Tuubaa yaakaar ñi bëgg naa la xam nga ni man jooyi cofeel ca laa sax saa xol di jooy saa bët di tooy te yaa tax di leen di kar turam wi yëg leeram buy wutu jul lu lay xamal ne xam te lii ma wax aka soreek ay njorot xaqul yaqiinu laa ci am doy faratu ma ibra góor ñi baa jofaal sakkal ko am kem daaraam di jaalo mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla mooy yamuwaay bi kenn du wee suqaal la kuy sikki sakka suuru faal say say la kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la kuy sikki sakka suuru faal say say la kuy weddi mbootum Yàlla kay yéefar la nawlem amul Cheikh Ibra kenn doxandu ci pëndi jéegum waaju ko soo bu fal kenn bët la gis ku mel ni moom ci diine amul ci biidaani ak soodaani ab sañ-sañam mëseefu ko sañaane ca Adama ak Muhammadul kamaani lim def ci bët ba noppi daat ni yomb kuñ ko sëfoon ca góor ña doo xam damm kenn mësula gis ku gàddu lii mu gàddu te mboole seen waliyu yaa ni jot te alkuwuñ te tànkuwuñ te réer Mam Ibra Faal moom ñi ko doo fu sooy Seex Ibra Faal góor ñi pa yéemu dayoom ba njamal gu mag ndaw man la laal jegel de amul ko lambo martabaam ci Yàlla ti ñum ba diis na góor ña du góor ci jooja way jooja way Mansuur lëbbul te Yàlla amun xayrul xayru ci jooja way jooja way Mansuur lëbbul te Yàlla amun xayrul xayru ci
yow joojawaay Mansuur lëmbul ca yàlla ëmb na xayrul xayru ne sëpp sëw Maam Ibra Faal yéeme kenn mës la gis wi melokaan moo diime ne sëpp sëw Maam Ibra Faal yéeme kenn mës la gis wi melokaan moo diime ne sëpp sëw Maam Ibra Faal yéeme kenn mës la gis wi melokaan moo diime mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg waju ko noonu di nga rus ba sëgg ndam yàlla nee na ku noonu làmp gon na ku weddi gëm nu muy demee aljanna ndam yàlla nee na ku noonu làmp gon na ku weddi gëm nu muy demee aljanna ndam yàlla nee na ku noonu làmp gon na ku weddi gëm nu muy demee aljanna mooy nattuwaay gëm yi gëm bootam la ku gëm na xam ni xorom sa naaram la moo wane gëm moo jara gëm Maam Lamp mooy ak guwaay bi gën a jub moo jam la muy defal góor ba mu mat ba mot la muy defal góor ba mu mat ba mot te jaariwul ci xal wi ñu xoot ku mën na defe ko xamun wi yoon waago Maam Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog diine amul ku mel ni Suuru Faalu mu gëni góor bir na ko ama wusoon kenn mësul digg fenn aw doxinam mooy royuwaay bu jub bi ngir jëfinam Seex Ibra Faal Sidi Rijaalullaah Abu Rijaalullaah Sarafullaah Seex Ibra Faal yaa di Xaliilullaah far ku la gantu mooy adu wallaay Seex Ibra Faal xol bu ko gantu deena ruuxam nga nëpp lu nëpp du dem aljanna Seex Ibra Faal xol bu ko gantu deena ruuxam nga nëpp lu nëpp du dem aljanna